sa Elimane Wane. asalaamaaleykum dal leen ak jàmm. li gën a fës ci ëttu yéenekaay yi tey jilee dañu koy door ak Sud Quotidien mu bind ci xëtam mu njëkk ni ngir aar bépp liggéeykat nguur gi jël na ay dogal yoo xam ne daka teg ci ndodd képp koo xam ne njaatige nga te waruñu ko teggi bu ñu sukkandikoo ci ëttu yéenekaay bu groupe Sud Communication li tax nguur gi jël yooyu la mesure nag dafa jëm ci mbas mi la nga xam ne dafa am ay jeexital yoo xam ne gënul ci wàllu xëy mi ci Sénégal li muy bañ mooy mbas mi le tax bu ñu bëri ci ñoom ñàkk seen xëy mesure bii di ordonnance bi nga xam ne ñu ngi ko duppee numéro 1 bu atum 2020 bu juróom-ñetti fan ci weeru avril bu ñu sukkandikoo ci suñu naataangoo yi faree ca Bourguiba nag diñ ci jël ay mesures yoo xam ne day tere lépp lu jëm ci wàllu dàq ak it li ñu duppee chômage technique fileeg mbas mi le di Covid-19 mi ngi am suñu réew jeexital ci wàllu koom bi nga xam ne moom la coronavirus am baaxul benn yoon ci xëy mi suñu réew bu ñu sukkandikoo ci xayma yi nga xam ne mu ngi tukkee ci inspection du travail ak sécurité sociale kenn si ñoom sax di Amar Diop bokk ci inspection régionale bu Dakaru mi ngi xam la ne dëgg la code bi nga xam ne moo teg charte jëm ci wàllu xëy mën nañu ko soppi jaarale ko ci li njiitu réew mi jël di ab ordonnance Amar Diop di xamle loolu dara mënu kaa tere Macky Sall ñu des ak moom ndax dafa bañ bépp licenciement di dàq ci bërëbu liggéeyukaay yi bu ñu sukkandikoo ci waa laas moo tax it nguur gi jël na ci ñeenti mesures yu am solo Macky moom bëggul dégg benn yoon ñu wax ci wàllum dàq ci ay liggéeykat chômage technique yi teg na ko ci yoon bu ñu sukkandikoo ci waa critique enquête moom li ko soxal mooy jeexital bu bon bi nga xam ne moom la mbas mi li am ci entreprise yi ne ci réew mi enquête ne lii daal faaw mu dakk ci jamono ji nga xam ne mbas mi sonnal nañu lool nguur gi moom dafa ne da cay dem ba jeex moo tax it ci ndimbalu ñi nga xam ne ñoo koy jàppale ak yenn coppite yi ñu indi ci budget bi tax na ba nguur gi am juróom-ñeenti téeméeri milliards ak juróom-ñett fukk ak juróom-benn ci kopparu CFA ñeenti téeméer ak juróom fukk ak juróom-ñetti donateur maanaam ñenn ci askan yi nga xam ne dañuy ñëw jàppale nguur gi tax na ba ñu dajalee ñaar fukki milliards ak juróom-ñeent bu tomb juróom-benn Soleil moo ko bind ci xëtam bu njëkk loolu yëpp dafa ñëw wuy si woote bi nga xam ne moom la njiitu réew mi woote woon ngir ku ne ñëw dugal sa loxo ci xeex bi ñuy xeex mbas mi lee fukki fan ak juróom-ñett gannaaw njiitu réew mi yëkkati woon yooyu le kàddu ngir woo doomu réew bi ñu ñëw jàppale ko ci bi la xeex ñu bëri wuy si nañ ko si ci jamono jooju nag projet yi nga xam ne moo jëm ci wàllu pétrole fi mu toll nii daal dara doxu ca bu ñu sukkandikoo ci waa Dakar Times ndax yile projet yépp naruñu nirmeelu suñu naataangoo yi ñu xëyandool tey jile dellu si ci tolluwaayu mbas mi le ci suñu réew am na yeneen fukki cas ak juróom yu ñu siiwal law bi nga xam ne moom la coronavirus bi la di law mu ngi wéy donte cas communautaire wàllante ci biir askan te xamuñu fan la bawoo ñaari fan ñu génn yépp kenn tudd ko bu ñu sukkandikoo ci waa critique libération moom bind ci xëtam bu njëkk ni loolu yépp nag warul tax ñu bàyyee ko benn yoon loolu di ay kàddu ministre bi nga xam ne moom lañ dénk wàllu wér-gu-yaram di Abdoulaye Diouf Sarr mi ngi xam le ne ñi ñu duppee cas contact xam nañu ñan la te ñu ngi leen di saytu bu baax a baax wante li leen jaaxal rek mooy yile cas communautaire Abdoulaye Diouf Sarr di soññaat ndaw réew mi ginnaaw gi mu seetloo ne ba tey jile am na ñoo xam ne ca ñoom ña ngay dem ci plage yi fees fa lool ngir mun kaa daan nag lenn rek moo fi sës tegtal yi nga xam ne moom la ministère bi ñu dénk wàllu wér-gu-yaram ak waa kër docteur di joxe ñu sàmmonteeg moom ndaje yi nga xam ne moom la ñuy amal ci bërëb yu bëri ci ndakaaru soxal na it waa tribune ak solfantal bi la jàngoro ci ñenn ñi jaaxal ko lool am na ñoo xam ne gëmuñu sax ne mbas mi le am na ci dëgg-dëgg looloo tax gouverneur bu ndakaaru gën na dëgëral mesures yi nga xam ne moom lañ jëloon ngir dakkal law bi Covid-19 di law suñu réew Vox Populi moo ñu koy xamal ay marché yu ndaw ndawaan tëj nañ leen marché yu mag yi it li ni mel moo leen yoot armée bi dina si jàppale waa police ak gendarmerie ngir mesures yi nga xam ne moom lañ jël ci dem rek dikk bi ci bërëb yi nga xam ne ci la askan bi di dajaloo ak ci plage yi ñu jëfe ko 24 heures ñuy xamal ne ndakaaru daal dañoo nar a dakkal l'activité yu ci bëri gouverneur bi di Alhassane Sall nee na contrôle bi nga xam ne moom lañ doon amal ci oto yi dinañ ko gën a yokk ngir mesures yi nga xam ne moom la ministre bi ñu dénk wàllu dem beeg dikk bi jëloon ñu jëfe ko Les Échos bi ni si seen xët bu njëkk gouverneur bu ndakaaru tëj ndakaaru ci boppam moom la def ndakaaru boobu nga xam ne ci ñaari téeméer ak juróom benn fukk ak juróomi kaa yi ñu am téeméer ak juróom ñett fukk ak benn yépp ci ndakaaru la ñu dëkkee ëttu yéenekaay bii di sàdd ci xëtam bi nga xam ne moom la jagleel gaynde yi di ñu waxtaane tey jii Mbaye Niang ak jéego yu am solo yi nga xam ne moom la def ak it yenn ci jëfin yoo xam ne kenn xamul lu ko waral ci coupe du monde bu atum 2018 ndam biñ ci am moom moo ko waral sunu làmb tey jii di laajte kañ la Tyson ak Yékini nar a def seen jubilé ñoom ñi nga xam ne jël nañ seen retraite ay at a ngi nii waa sunu lamb jox ci kàddu kii di ñu xobaay nee na Tyson ak Yékini amuñu sañ-sañu génn ci arène bi te duñu amal seen jubilé lii moo gënoon a fës ci ëttu yéenekaay yi ñu xëyandool ñu yendoog jàmm